defe naa ñun ñëpp gis nañu jig nañ di ñëwaat tey di fi lancer suñu campagne élection législative di wax nag ni tête de liste nationale Yewwi Askan Wi mooy waxtaan ak yéen ndax tappale yi Macky Sall tappale ndax tiit yi mu tiit ak njublaay bi mu dajale moom ak conseil constitutionnel ak direction générale des élections ak looloo lay bañ a tudd ba fexe ba écarter suñu liste ci jamono jooyu mu def tappale bu ko raw nag ak conseil constitutionnel ak direction générale des élections ak damay bëri pour valider liste bi nga xam ne am na problème parité loolu ngi yem seen i tappale ñoom mais ñun li ñu jàpp mooy dans les faits suñu liste nationale elle reste intacte te yàlla def na ni man mii di waxtaan ak yéen maay tête de liste nationale. loolu nag déclaration dañ koy firndeel li ñu koy firndeelee mooy Sénégalais yëpp ñu ngi laaj ana Yewwi Askan Wi gars yi ne dañ campagne bi dafa safari moo ne ñoom ñu ngi wër dëkk bi de ñoom ñoo saful suukar safuñu xorom ñu wax ne Sénégalais yi te fu ñu dajalee juróomi nit ay enveloppe nit ñi ñun nag ñu diggante askan wi cofeel la ak bëggante loo xam ne laluwul ci intérêt waaye loolu dégg dox suñu diggante ak askan wi moo tax ni ko honorable cee waxee rek bu ñu commencé yëngatu rek nit ñi xam ni campagne bi na bu soobee yàlla biñ koy firndelee mooy ñu ngi dalal xel ñëpp campagne bi suñu campagne la lu campagne candidat yi nekk ci liste yi lañ ci fas yéene def mooy raw foofu ñu nekkoon ci liste yi te dinañ ko def à travers tout le Sénégal incha allah dañ ko def ci Fouta def ko Waalo def ko Ñambur def ko Bawol def ko Sine Saloum Bundu def ko Casamance Dakar nag xam naa ni le grand rassemblement li ñuy wax assemblée populaire boo xam ne lu kenn mësu ko fi bu soobee yàlla dinañ ko fi def mbokk yi dafa bëgg ñun ñëpp ñu jàpp dara élection yii waruñu ko perdre mënuñu ko perdre dañ koy gagné soobee yàlla il faut ñu inscrire ko parce que du question ñun du question ñi nekk ci liste yi ñu ay député assemblée loolu mooy objectif bi gis ngeen li xew barki démb benn réewu Asie fële ñu koy woowee Sri Lanka mën nañ ko musal suñu bopp musal ko Sénégal Sénégal yëpp dëppoo nañ ni Macky Sall bu fi am forcé troisième mandat du gouverner Sénégal ak ku ko mën a jàppale nag jënd lu mu bëgg a jënd yëpp ci ay waxkat moo xam ci presse moo xam ci ay kilifa moo xam mais du forcé troisième mandat complot ko conseil constitutionnel du gouverner réew loolu amuñu ci luñ ciy seet amuñu ci sago parce que kër bu jotee rek dañ koy wax réew mi kenn ku ne daf fi am sa wàll nañu bàyyi tappale bi bu xaalis génnee ku nekk di wax bu xaalis génnee ko son déclaration bu ne ku yaakaar ni mën nga jënd nit ñëpp gouverner te boobu amuloo majorité ci sa réew da ngay nax sa bopp ñi fi defoon troisième mandat yëpp ci coup d'état la mujj ñi fi defoon troisième mandat yëpp Condé anamu te Mali anamu Idriss Déby anamu lan la jëriñ ku ñu jox réew ñaari at mu ci def ñaari démission moo tax élection bi ñu dalal seen xel tey lañ ci gën a taxaw nga ñu nekkoon ñun sax ci liste yi te dinañ ko def lépp ci Sénégal te dinañ ko duma bu leer nañ ñu koy tànkaafu nag moom Macky Sall ak koy bu amee nag gën mun na nekkee lu
képp foofu intimidé day ndax bopp dóoraat tëjaate bi bëri na saaga yi bëri na tasalaate yi bëri na lépp ñëpp a koy gis Sénégal barki démb géej gi ngeen kaawu xale bu ñuy wax Pape Mamadou Seck ma koy wax Macky Sall wax ko foo dugal Pape Mamadou Seck parce que comme ñoom ay assassin lañu rey nit ñi dara ci ñoom bu dee dañu ko rey ba pare dañ koy habillé ñoom daal dañ di wax di ma jàpp doomu jàmbur sosal ko créé ay dossier seen procureur bi nga xam ne di ma wax démb rek laay waxaat léegi li tax ñu teg ko fi xam nañ ko lii diggante ba Macky Sall depuis Kaolack ba Fatick ba fii xam nañ ko na génn leeral Sénégal yi fan la dugal doomu jàmbur bu ñu yaakaaree ne mën nañu intimider nit ñi dañuy nax seen bopp créer seen dossier terroriste seen dossier rébellion seen dossier bi seen dossier là ñoo ngi koy xaar ci taatu daal Macky Sall ak ñi mu àndal ñu koy dem xaar foofu nii élection yii bu foogee ne dina ko sàcc bu romb noonu day nax bopp barki léegi yéen ñu organiser seen i trip seen i journaliste yu mën a fen man dama fi nekk dinaa yi man saa waay ñëwee naan ay daje ak Mballo nee na su dajee élection yi dina ko def loolu mos ma ko wax ak Mballo amul benn bu dee loolu lañ koy def liñ ciy jublu mooy préparer sàcc élection ba pare dama waxoon ma leeral ko fii bu sàccee élection yi du rees ci bureau duñ ko nangu kon man Sénégal yi laay waxal foofu lay daaneel. Light. juróomi at ci gannaaw ci même période man de dama jiite woon liste Khalifa Ababacar Sall mi dafa jiite woon liste donte complot na ko tëj ko mënul campagne keneen ak keneen jiite liste ñu ne leen bu leen jox Macky Sall majorité à l' assemblée nationale du ci def débat dégluwuñu jox nañ ko majorité waaye Sénégal àdduna yëpp problème bi juróomi at yi weesu Sénégal amul woon assemblée nationale li yées yi lu ñu ci am ci assemblée nationale mooy juróomi at yi ñoom fu ñu doon góor dañu waroon def seen bilan de législature war ko faire proposition lan moo la ñu def de cette majorité ci juróomi at yooyu dañu war a wax ak Sénégalais yi kon juróomi at yooyu weesu na bilan bi baaxut ngir yàlla Sénégalais yi nañu bàyyi tappale bi liy defar réew mi ñun lay doon koo dénk réew 10 ans def ci lu baax nga jox ko assemblée nationale 10 ans def ci lu baax bu dellu see ne la jox ko assemblée nationale waxuma la nga may ko sax majorité relative waaye 10% de score sax Macky Sall war na ko jox enjeu yi nag ñëpp xam nañ ko enjeu troisième mandat mi ngi ci te ku ko wax nit na am ci réew mi enjeu musal Sénégal ci instabilité mi ngi ci enjeu delloo gor yi Sénégal yëpp seen légitimité ba ñu mun a présenté wu ci élection bi ñu ko war a présenté wu mi ngi ci enjeu musal suñu réew ci ay loi yu bon ñuy voté wala loi yu baax yi ñu bañ a voté tudd la ci léegi benn mooy yàq réew bi ñu bëgg a yàq réew mi ca papier bu am ci lu ñuy signé ak convention internationale dugal ngeen ci waxu genre te fu nga tuddee genre mooy nanga ñu def ba góor jigéen sax ci réew mi barki dégg ngeen lu ñuy wax OGM nga xam ne musiba la ci fii lekk ay gàncax yi ñuy modifié génétiquement voté nañu loi boobu dagg ci assemblée nationale léegi ñu commencé sol suñu doom bi ñoo xam ne feebar bu bon bu nekk dina judd ci ñoom enjeu yi nekk ci élection bi kenn xamul lu mu toll ci ñetti fonction yi nga xam ne mooy fonction député bi ci gën a am solo rek nag mooy contrôler l'action du gouvernement waaye boru Sénégal xam ne kon Macky Sall lépp naa lebal te lépp li ko andi mooy gaaw di tabax quelques ponts defal train defal ligne pour ne jox leen ba ñetteelu mandat bor boobu d'ici 10 générations dañ koy bay ci anam yoo xam ne jaarul yoon suñu pétrole suñu gaz jaay nañ ko te xam ngeen ni tey la ëpp solo ndax gis ngeen ne ñoom diggante Russie ak Ukraine Europe amatul gaz ñëpp ñu ngi teg ko suñu base Sénégal bi bu dee doomu Sénégal ñàkk nañu pour la personnalité ba seetaan Macky Sall ci mboolu ñu ko jël tubaab bi jël suñu gaz ak suñu pétrole yëpp dem doosee ko ñëw càcc bi nekk ci réew marché public yi détournement de deniers publics
ñoom léegi seen néeg léegi seen kër dañoo am ay coffre-fort ci denc ay milliards ci jamono boobu ndaw di am ñu liggéey hôpitaux yu baaxul école yi baaxul leneen ak leneen loolu mooy enjeu élection bi est-ce que dinañu nangu nag gannaaw bu ñu sàccee alalu réew mi yëpp ñëw di ko jox nit ñi ñuy gaaw ñu leen voté laaj am leen 5 ans boo xam ne duñ ci def dara loolu mooy enjeu élection bi kon lii dinañu boole ñaar fa lay daanale mooy wax na ko léegi à partir de vendredi terrain bi dina saf saf nag ndax ñun suñu diggante Sénégalais yi relation d'amour la relation d'estime la cofeel la bu ñu dem gars yi jël soxla wu ñu joxe xaalis te nekk rek ci Sénégal yëpp waaye ñun dañoo ñëw ak ay proposition ngoon bu nekk leader yi dañ ko def man de jot naa rendez-vous chaque 22 heures sama page Facebook lañ jukki lenn ci programme wax ko Sénégal yi ne leen lii la ñu fas yéene def ci assemblée nationale bi la ca des nag ma ngi seen loxo jarul meeting yu bëri jarul xaalis bu dul jeex porte en porte fekk leen nit ñi seen i kër fekk leen ci gare routière yi fekk leen ci marché yi nit ñi soxlaa sax doo wootee meeting yu mag militants yi ñoo fi ñëw ak sympathisants yi waaye keroog gis ngeen bi ñu woowee meeting am nañu ay nit waaye bi ñu nee tënk leen kese wala nit ñi gën a bëri ñooñu dañ leen di fekk seen biir kër kon porte à porte caravane dañu def ñaar wala ñetti meeting yu mag doy na ci sëb lii la ñu bëggoon wax ci gàttal ñu leen gërëm di leen sant assemblée nationale bu soobee yàlla le 31 juillet coalition Yewwi Wallu moo koy jiite bu soobee yàlla merci.